برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokki asalaamaaleykum fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor ku ci julli fukki raka ak ñaar raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon tekki ina anzalnaahu fii laylatil xadri ñaari yoon tekki lixlaas ñaari yoon sëriñ bi ne na képp ku ko def incha allah des na ko bindal tuyaaba gi toll ni li mu njëkk a xam yàlla ba ki ko mujje xam bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay bu nekkoon ci njàqare yàlla dana wàññi njàqare la te dees na ko musal ci safara mbokk yi lii muy naafila fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bii di xoratul ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu يجود للجواد بالجاد وسهل لي يكون سنخياد أحياني الباخي بلا إماتة ولا تناس ولا سماتة